Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. cay président Kalma ku ko am loo di wax dóor ay Kalma rek laas demuk président Macky Sall démb ci wàllum inondation yi ca Mali ba day waaw président Macky Sall daal ñëw na diggée na demaat na way Samba évidence seene kaay ne dama ne la président Macky Sall gay waaw booy xool sax da doon daw nag ñi nga xam ne dañoo inondé ñemewu ko de maa la wax li président Macky Sall ci boppam ko laalewul ak sinistré nag laa la wax ndaxte askan woowee waaw dañ doon xaar njiitu réew mi nga xam ne daal di kon ca bërëb boobee di Kër Massar ngir xool nag njaboot googee nga xam ne kon sonn nañu ñi ngi ci biir ndox mi tànge goo xam ne kon maar di Italie waaye président Macky Sall day deful li Abdoulaye Wade defoon de dugg ca biir ndox ma xuus yàlla kenn gungewu ko waaw Macky Sall defu ko déedéet dama ne la askanu Kër Massar googee waaw taxandeeru Macky Sall la ñu gis démb laa la wax Macky taxandeer te gis nga nag bu ñu sukkandikoo ci reporteru Sénégal yi day Macky Sall ci boppam kon dafa ñuuy ñi nga xam ne ndox maa ngi leen di rey di sinistré laa la wax Macky Sall daal ci benn suufu baas di ab tente waaw la dem taxaw sapeur pompier yi ak ñañ dénk gox boobee di ko taggal juróom-ñaari maama muy déglu exclusive yéene kaay ne waaye maire ba Moustapha Mbeng day dootu ko defati dañu ko yuuxoo ba maara di tali laa la wax ne ko nag ba nga tekkati fa sa tànk déclaré ko persona non grata waa FRAPP day nee nañ Macky Sall waxuma dara hors sujet Babacar Mbaye Ngaraaf ne dama ne d'accord jël Kër Massar kon def ko département waaye na fendi ba pare na Kër Massar wow ba pare dama ne la gis nga lii bu doon dissertation na Macky Sall bu nekkoon classe mënul sax am 4/20 la wax hors sujet pire la def moom président Macky Sall ci Vox Populi ne dama ne Kër Massar danaa leen ko defal département te tamit il faut ñu bàyyi nag di joxe côté yi nga xam ne dafa am ndox di ko dagg nit ñi kon di fa dëkk farata gi ne daar mooy génnee quartier yi lée ci biir ndox mi la ko tijjee yéene kaay ne Macky Sall de aw plan au pompage pompe ndox mi la fa indi de réew mi quotidien ne di indi dafa kay fanweeri milliards la tegoon te kaw taabal ja dëgg la termine yéene kaay ne moom président Macky Sall kay sañ seen a démb de maar de Italie door na gars yi tamit ay calmant de waaw dama ne la wàllum départementalisation Kër Massar googu la lamal ca miir meru askan wa laa la wax askan wa daal la jël seenu mer daal di koy tabal na ca wàllum département boobu ca Kër Massar waaw ay calmant dama ne la président Macky Sall waaw nee na taw yi ne dañoo foor lool te président ci boppam kon mënta téye asamaanu yàlla si lée Macky Sall ne waaw nit ñi tamit vraiment bu ñuy wax dañuy wax lu yenu maanaam ami day jaaykatu beñe la nee na man de di ko Macky Sall bi fii gisuma ci benn njariñ amul benn njariñ nag laa la wax parce que ñun moom fi mu nekk nii lu ñu bëgg mooy ku ñu génnee ci biir ndox mi lée amul leneen te Macky Sall sax nag boo bëggee dégg-dëgg daa yéex a dikk termine yéene kaay ne en tout cas démb sañ seen na de parce que la suur lay dama ne la Macky Sall ay tànkam di ay dàllam waaw laalul ndox mi ba léegi nii le laa la wax mu ko ci àddina sur saane mbéte ku li jëm 31 décembre Macky kay sañ seen na laa lay wax ni waaye itam sori na lool sinistre yow lool jegewu leen de dama ne la président Macky Sall démb la mu sañcay nekkul ku jugoon day ngir xeexi dem sur le terrain déedéet yéeni kaay daaw da càmbi ne costume Macky Sall ba adal yee day boo bëggee dégg dëgg taille sur mesure la barke yonent bi yoon de kenn du ne baax yaay couture déedéet Macky sañse na yëba près du corps yéeni kaay gi ne sañsewu Macky Sall bi kay waaw comme kuy dem rek ci ay rencontre institutionnelle de wala ay sommet au CEDEAO la yóbbu ca ndox ma mais les ko yéene kaay nee na mais xanaa xamoon le ne Macky Sall xam le na carrément ne lii mënu ci dara wane na impuissance am laa la wax Macky Sall ne président laa wax mënta téye asamaanu yàlla jile te mënta téye tamit ndoxu yàlla bii man kay li ma mën mooy génnee ay moyens di ay jumtukaay ngir wàññi coono lii Babacar Mbaye Ngaraaf ne déggoo leen ma di kii daal waxu fi dara hors sujet termine yéene kaay ne bu dee am na kenn koo xam ne day waa Kër Massar ñu ngi ko doon woo démb Ablaye Sow la waa Kër Massar a ngay woo seen doom yëpp ngir ñu ñëw na kon jàppale leen rawatina nag Ablaye Sow moomee ma nga bitim réew Direct News de Macky Sall daal en tout cas bégal na démb waa Kër Massar de waaw ne dana def seen gox boobee département boobee benn ñaar Macky Sall ca kaw taabal jooje fanweeri milliards ñett Macky Sall lu tolloo fukki junni ak juróom ci ay doomu aadama di ay njaboot bu fa séene leen génnee kon ca biir ndox ma waa li neexul critique yéene kaay ne en tout cas Moustapha Niass day waaw xam la ne kon ministre ak directeur yi nga xam ne laale nañ ci wàllum inondation yi lée danañ leen déglu de audité leen kay le quotidien yéene kaay ne Abdoulaye Wade daal en tout cas moo tane Macky pour ministre yi nga xam ne dañoo laale inondation gars yi déglu leen dama ne Omar Sarr ak naataangoo ministre Bekaay Diop yóbbu nañ leen assemblée déglu leen te boobu Omar Sarr waajuram wu jigéen mi ngi doog a wàcc liggéey Dakar Times day daal dinañuy wax ne dëgg ki tey ci 760
46,988 milliards yi nga xam ne kon moom lañ dugal nag ci plan décennal boobu ci wàllum inondation yi termine yéene kaa dee lam nu wax waaw mooy convocation magistrat bi lé société civile ba dugg nañ ca dee Souleymane Teliko maa la ko wax l'observateur ne xanaa xamoon leen ne Souleymane Teliko la waral convocation bi Khalifa Sall la Souleymane Teliko li mu wax ne Khalifa Sall dafa am ab violation boo xam ne nag dafa am ci wàllum condamnation googu mooy gars yi wàllum présomption d'innocence waajee ko defa defu ko mayuñu ko te loolee lu ko santaane les ko yéene kaa ne moo taxit ay naataat moom jug nañ de fas yéene mobiliser waaw parce que magistrat yi nee nañu gars yi wutuñu Teliko de déedéet kuréel gi njaboote magistrat yi lañ bëgg a damm seen làmmiñ pour dootuñ waxati maître Malick Sall ministre de la justice ci yéene kaa gi waaw nee na lii affaire u atekat yi la yoonu ministère de la justice kon nekku ca yéene kaa gi ne en tout cas Macky Sall ay jege ñaarem day la dajale ci juróom benn waxtu laa la wax wàllum inondation yi ak corona gi lee plan Orsec yi ak wàllum dialogue politique ba lañ fa doon waxtaane sur quotidien ne ak gouvernement élargi yaatal Macky Sall ngay manœuvre de dëgg la société civile bi day nee nañ ko farata gaa ngi feneen 24 heures yéene kaay ne wàllum mbay mi kay lii di ñëw nii mar di jàll catastrophe libération yéene kaay ne port autonome de Dakar de daanaka daa taxaw laa la wax parce que AGS waaw mooy musiba mbaaba kuma de scandale ba de directeur général ba day Aboubacar Sadikh Bey parking ba la dénk kon privé bi te tàggul conseil d'administration ba ñemewu ko moo taxit armateur yi waaw ña ngay fippu day Alioune Ndoye moom convoqué na réunion d'urgence moom directeur du port di Aboubacar Sadikh Bey ne mes dem to tabari la France way samba Pape Massata Diack ci Vox Populi waaw nee na combat judiciaire baa ngi doog a tàmbali day ci wàllum tribunal xeex ba dëgg ga feeñ cay xeexu tribunal bi la diggante des médias ak Aliou Sall rako Macky terminé yéene kaa ne plainte bi Aliou Sall kon plainte day waaw Bougane Gueye Dany ak Ahmed Aïdara wax sa bopp mi ci dama ne la ña nga woon ca kanamu atte ba laa la wax waaye nag atte ba dee daal dinañ koy dàq ba fukki fan ak juróom ci weeru octobre direct news ne waaye Aliou Sall day bu yeboo mu waay parce que Bougane Gueye Dany waaw nee na dana simmi Aliou Sall kon ba mu set waay mar di taali laas ne dëgg la Bougane Gueye nee na ci conférence de presse waaw lay génnee ay firnde di ay preuve ne dëggantaan ngaay Aliou Sall mi la jaay na suufu mairie bi société Senas SA bi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo moom Auchan fii ci Sénégal laa la wax njiital des médias yamu ca dee parce que Bougane Gueye Dany nee na dana génnee ay document yi wane ne wàllum jokkalante xaalis transaction am na ca diggante Aliou Sall moomee ak waa Senas SA tubaab bi waaw yéena kaa gi ne ate boobee dee waaw nar naa sap ate des médias beeg Aliou Sall de yi waaw ak lu mu saf Aliou na jàpp ne mënuñoo fàtte suñ pétrole bi déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree mën a la alaaji tëj. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.